ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna ziar kontaanee jox cër mbokk internetu C'est le bon TV konaa mbokkum réew mi ci seen émission mbedd mi tey nag gis ngeen ça annonce la couleur ngeen xool nii boo xoolee la joie dafay feeñ ci sunuy kanam en tant que sénégalais donc ngi gis ni tey ku nekk ci ñun ma nga rango drapeau Sénégal ku nekk ci ñun ma nga sol maillot Sénégal ngir lan ngir mbégteeg fierté contentement kon nag émission mbedd mi tey spécialement débriefing match Sénégal Équateur ñu xool waxtaanee biir beeg biti bi coaching beeg joueurs yi ak taxawaay bi ñu am ci biir terrain bi fierté nationale bi nga xam ne am nañ ko naka la ñuy conserver loolu ba egg ca cappaandawu compétition bi ñuy bëggee di ziar di kontaanee feggoog Mbaye Logique mon ami mon frère may faral di wax ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex mais soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV dooley jën ndox la dooley saxaar raay la mais dooley seen YouTube site internet abonnement commentaire partagé donc kon gars yi dama bëgg seen xam-xam ci biir ndax dama dajal ay expert tey Mbaye dafa taxawaayu expert Mbaye Logique xaw ma nag tey classement ba mu classé woon logique naag logique gul réew mi dinañ ci waxtaan ma dend ak benn supporter boo xam ni mooy Salam Shop nekk fële ca marché Zeng waaye nag xam football lool ndax Sénégal koo lamb rek mën na transversal ba mu bind centre courbé koo lamb rek kon Abdou Salam Shop ca Pikine moom it dinañu wax impression bi mu am ci match bi waaye dinañ jeexalee réew mi ndax lu équipe bi gagné bu ñu fàtte ni troisième mandat dañ ko fiy tere lu réew mi gagné bu ñu fàtte ni assemblée ba député yaa ngi koy toj ña ngay voté budget waxtaan waa nga fa am na soxna su génn fan yee daal di attaqué nag sëriñ si particulièrement Ami Ndiaye Aminta Ndiaye wàññil ñi nga nekkee moo tax ndeysaan wax boo gis wax lay xaar bis lay xaar wax bis la may ndeke ne Souleymane Faye way wi bis bii la doon xaar Aminata Ndiaye wàññi daa wayoon ndeke ne dinañ am Aminata Ndiaye bu war a dem pencum ndaw réew ma war a wax jafe-jafe askan wi muy xas yi kilifa diine ki sëriñ ak am ko say régo ji dañoo xoromu maam bu fekkee da nga député Macky Sall yi dañoo kon Mbaye sunu xol dafa féex nag Ami Ndiaye du ko yàq de barke yërëti bi Ami Ndiaye mënoo fexe ba yàq xol yi di féex nii kon sama xol baa ngi wanagu mbet mu ngi mel ni wanagu mbott te xam naa ku ibbi xolu sénégalais yëpp kat 17 millions yëpp ak plus les Pël Fouta koo ci ibbi xolam xam naa ni baaru glace baaru glace wanagu mbott gën a sedd baaru glace Mbaye wanagu mbott suufee na de kon gars yi noonu la ñu ubbee donc noonu la ñu ubbee ma bàyyi sunu gan yi ñu nuyoo tey daal loolu la ñuy waxtaanee équipe nationale victoire bi perspective yi classement Mbaye Logique ba ndax logique woon na wala logiqueul ak Aminata Ndiaye mi nga xamante ni moom dafa war a wàññi ni mu nekkee kon Mbaye su ma nee nuyu naa loo may wax fay la kona di nuyuwaat Sénégal yi yëpp di nuyu diaspora bi di nuyu waa àdduna ñëpp di nuyu fi nga xam ne balaa nekk muy cité Apix doo ko réccu de di nuyu waa jàmm gën di nuyu ñëpp di sant ñëpp tamit sama ngeen li nga xam ne xewoon na fi. waaw doo sant sa kal bi nag Njóobeen ba nekk ca Dubaay. waaw Ahmed Diop dama koy sant Ahmed Diop def na gis naa bu baax a baax taxawaayam ci bés bi. dëgg fi yàlla waa diaspora gis nañ ci taxawaay bu baax a baax ci bés bi. ak ñi xam ñoom laa dëkk. ak Babacar Neex Sow Babacar Neex Sow ku ñëw daan Abdou Salam mooy ngénte. ku ñëw daan Kona mooy ngénte. kenn mënut a xam ki ngénte wala ma jaaxal ndax ñëpp jàpp si. nit kenn du ko lekk kenn du ko naan bis rek nga koy doy. mais Sénégal lii moo tax ñu ne dañoo war a doon say doon benn ànd xàcc dóorandoo ma ne lépp lu ñu ànd sot ko am ci ndam keroog laa am ndam ndax dañ ma sotle dañ laa sotle ba ma yëg ni sotle nañ ma kon ñoo dama leen sant bu baax Babacar Neex Sow ca Kër Massar Babacar Neex Sow moom na soob nit ñi moom lañu toog ba léegi ci termine 61 bi la fa la nekk di nuyu ñu waa jàmm gën baax di leen sant nag sama bis bi xam ne ñëpp ñëwoon nañ fi ay ca Salam Shop kon ñu nuyu Salam bàyyi ko mu dugg Salam na ngeen def maaleykum salaam Kona waaw maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant maa ngi nuyu waa C'est le bon TV yëpp waaw di nuyu waa Apix bi yëpp fii ñu dëkk nii nuyu waa Pikine waaw Pikine moom laa am marché Zeng waaw di nuyu sama gars yi nekk foofu yëpp ñoom Zal Make-up ñoom gars yëpp sama gars yi waaw ñëpp ay amet waaw gars yi maa leen di ziar. jërëjëf Salam lu dagg morom ma lay fekki nongoloo moo leen wayoon way wuré woowu marchand ambulant yi fajar la ñu yeewu waaye du yéen it maçon it fajar la ñuy jóg xanaa da leen a nenn rek waaw dañuy nuyu ba tey rek Kéba borom fële di Afrique du Sud nga xamante ni cap yi mooy sol fan yi yëpp lu cëpp moom ma ko yónnee ma blouson bu nice pour sedd bi xam naa damay xaar ba sedd bi gëj a dugg waaw daf ma mun suñoo gisee mais bëgg ma rek ndeysaan fu ne la ni nekk ci àdduna bi jékki-jékki rek ne ma am na ku ma yónnee am na lu mu lay jox ndeysaan Kéba ñu ngi koy nuyu ak waa Afrique du Sud yëpp donc Mbaye dama leen yey wala sa classement ba Mbaye Aliou Cissé équipe nationale Mbaye tey ñu dóor kii Guinée kii Équateur je pense 2-1 Mbaye sa classement boobu moo dox wala. dëkk ba amul ilimaan du ma fa dëkk laa la wax. waxal ak réew mi. dëkk ba amul ilimaan man de du ma mën Mbaye Logique moo fa dëkk ndax loolu logiqueul. ban dëkk moo amul ki ilimaan. dëkk bu amul ilimaan laa wax man waxuma bii moo am dama ne bu amul dëkk boo xam amul ilimaan man du ma fa dëkk. yow mii waaw.
Iliman Ndiaye dama noonu Iliman faaw mu jiitu. Mbaye nga ni dëkk bu amul ilimaan. Iliman Ndiaye il faut mu téye dëkk bu amul ilimaan yow doo fa dëkk. déedéet logiqueul. déedéet te imaam bi ko il faut mu taxaw noonu. ndax moo ñu jiite Iliman il faut mu taxaw suñu côté bi. mooy tudd doom yi. mooy tudd mooy maye moo ne ci kanam àjjuma lépp imaam la ñuy dégg mooy xutba. dama noonu Iliman Ndiaye faaw mu laal pelouse bi pour Sénégal yi bëgg Pape Matar Sarr faaw mu laal pelouse bi pour Sénégal yi bëgg keroog Pape Matar Sarr ñoom ñoo see bii bi ñoom ñett ñi mën a doon wax. nga xam classe nga 12 dama sañ xel dama jaxase Sénégal yi 12. Mbaye doo tee sa micro bi nga wax ak réew 12 fan la am. dama ne bu fekkee diw ñëwul diw moo war a départ kon Pape Iliman Ndiaye dafa war a football waxuñu nag Iliman Ndiaye parce que Aliou Cissé bu ñu xam Iliman Ndiaye Aliou Cissé moo ñu xamal Iliman Ndiaye ndax keroog bu mu duggee la Iliman Ndiaye def performance mën ngay dox nag championnat mais ki ka may chance am kooku tam dañ koy sant foofu noonu. non sénégalais yi ñoo demandé Iliman Ndiaye. du Aliou Cissé demandé te du ko teg. lan mën ngaa demandé du ko teg. mais da ko non sénégalais yi ñoo tax mu teg ko de. sénégalais yi ñoo tax ñu teg Iliman Ndiaye. ma ne Aliou Cissé sénégalais yi ñoo ko gëtam. 2002 dañoo réclamé. Cissé mooy entraîneur moom mooy expert bi mooy el tactique. moom ngay fay de. moom waaw mais tam dafa mu nekk entraîneur bu aay. mais dafa war a déglu sénégalais yi. mais sénégalais yi ñoo réclamé maire yi jaay jën yi sax ñu dañoo. jaay jën yow. waaw maire yi jaay jën yi sax xam nañ ne Iliman Ndiaye dafa war fubal. waaw loolu wax nañ ko. non Iliman kay jàkk mënta ñàkk. mais lu nga wax kii nee na réew mu amul Iliman du fa dëkk. bu Krépin doxoon kenn du sax réclame Iliman Ndiaye. man maa réclame Iliman Ndiaye ndax Krépin day mais parce que Aliou Cissé naru woon teg Iliman Ndiaye. lu tax naru ko. mais lu tax da ko yóbbu pour football loo ko. mais bu doon kii du ko mës a teg. bu doon kan non guerre ma ko mais damay wax dëgg rek. non Aliou Cissé el tactico. non du ma ko kii mais tamit daa am ay failles yi muy def. est-ce que nit mat na. daa am failles yi muy def. ñëpp leen nit matul di. tubaab leen nit matul dañ kaa fay xaalis bi yor tàll 25. yow li nga critique Aliou Cissé ci kër suuf tey nga naan ay du ma ko kii. non. ñaar lañ koy fay. 25 millions lañ koy fay. Henri Casper Jacques ci xaalis la lekk te mosu ñoo yóbbu jël deuxième tour. lan. man ak keneen ku ñu tudd français ba dafa teggi français ba xam nga. allez Sires ba léegi dana maa Sénégal man maa ngi ni France laay wàcc comme yéen da ngeen ko ne yéen Lions yi jëm leen paak an man fii laa yem. Aliou Cissé est-ce que 25 millions la sax est-ce que du 15. 17 laa fi yoon 17 laa yemoon 17 laa yemoon ak ani mérité wul ko yokkal waaye 17 laa yemoon ak moom non man wax naa 17 laa ko fay maam yow da nga bokkoon ci sénégalais yi ki wax Aliou Cissé xamul dara loolu lan mooy problème bi lan moo tax yéen ngeen di wax kër boo xamante ne lépp loo dund ci mbégte ci football bokk na ci ñi la ko jox ba pare chaque jour rek yéen a ngi naan Aliou Cissé xamul dara. non Aliou Cissé néew ñu xamul dara ba tey non réew mi ngay wax parce que équipe bi ku ko yor équipe bu doy ni ku ko yor war nga def résultat su def résultat ñu wax ak yow. pourtant Angleterre yoon équipe bi moom dafa sori Argentine Angleterre dinaa ngi fi Aliou Cissé yor jël na fi coupe d'Afrique mais Angleterre fu continent fa mu bokk continent ba mu bokk jël ba mu jël Europe kenn xam Angleterre sax ndax mës naa ñàkk équipe ci réew mës na ñàkk équipe waxuñu wax la Angleterre ak kii waxuma waxuñu ko non c'est que yéen fu ngeen bëgg a jàppee ne Aliou Cissé comme ça dafa def na résultat mais day def faa yoo xamante ne bu doon keneen bu équipe bu entraîneur bu mag moo yor équipe nationale du demee nii ngay tuddee entraîneur bu mag entraîneur bu mag suñ koy wax mooy nga xam ne da ngay teg loo xamante ne foo ko teg ñu xam ne sénégalais kenn du wax. sénégalais yi ay noppi muumaloo sénégalais yi. sénégalais bu dul wax la am. sénégalais yi muuma salaam ci réew mi. Mali duñ fa laaj sénégalais Mali boo ko tooñee Mali doo wax. man de yàlla bu ma laajee ëllëg damay dugg àjjana force man de yàlla bu may laaj kese man kese sama gémmiñ damay dugg àjjana. sénégalais yi mën a nit dugg ci réew mi def fi loo xam ne kenn du wax. xaw ma lan la moom tukkeegul jaar ko tam Mali beeg Burkina doo xuloo ak Burkina bi ba du kaso du wax ak doo wax ndax boo waxee ñu tëj Burkina bi Gabon Sénégal du fa wax. Sénégal mënoo wax ba am kës boo yàlla sax dañuy wax ak ma confirmer li nga doon wax. yàlla boo gisee dama wax la mooy ma dimbali ne Guardiola du ma yor City su fa tegee 5 défaites Aliou Cissé yor Manchester City ak sansam bii mu am nii donte ne xamul da di gagné dañuy dàq Guardiola bàyyi fa Aliou Cissé tubaab performance la xam liy gagné. mën nañu waxtaan. gagné la xam mbay salaam laa bëgg a gàgganti dama laa bëgg a dimbali. gis nga yàlla boo gisee mën a àllaaxira cër yi laay laaj du ma wax sénégalais yee tax. man damay dugg yow nga ni Aliou Cissé mu def te benn sénégalais du wax. salaam loolu ndax mën naa ne. nu maloo sénégalais yi def te kenn du wax. critique ma yow yaa ne dafa war a teg classement boo xam ne ñëppay d'accord Sénégal da nga mën a teg classe yàlla sax ñëpp d'accord ci moom. non mais tamit nga teg loo xamante ne. nit ñi yow kër xoolal yow sénégalais yi ñoo kaas. parce que Ismaïla Jacob bi bu kii gaañu woon xam nga kii la yóbboon si latéral bi. kii la yóbboon si latéral bi. Diallo la yóbboon si latéral bi. mais xoolal Diallo bu blessé woon du mus a teg Ismaïla Jacob
6 bi ñëw doo xam sa kopp. ah 6 bi ñëw doo xam sa kopp. pourtant Aliou Cissé ba Diallo blessé dafa xam sa kopp moo tax mu yóbbu sa kopp. Jacob mi da doon toog pourtant mën na ko fa mën na gis sa kopp mu gaañu mu indi keneen. mais xam sa kopp moo tax mu boole ci 26 yóbbu ko ba mën a teg sa kopp pourtant Aliou Cissé gën a ko xam sa kopp ndekete de da ngaa jàpp yaa gën a xam rek. Jacob def testé nañ ko ba pare mu def parfait na kii mu fubal bu rëy. kor contre Iran. ko war nañ ko mën war na mën a fubal man mën naa wax man. bu la neexee waxal. léegi Aliou Cissé dañuy ñëw ci moom man sama àdduna musuma critiquer Aliou Cissé parce que dama xam ni xaara tuuti parce que man sportif laa football laa lay wax. defal nànk rek football laa koy wax mbay. salaam football laa lay wax man j'ai été attaquant non salaam man ngay waxal football laa lay wax. ku baax da ngaa wax jox ko mu war a wax. salaam may ma waxee jox ma war a wax débat organisé la. waaw waxal salaam man football laa lay wax. xam nga moo tax waaw léegi déglu ma wax la ñu waxante football Abdou Salam man sportif laa man du ma critiquer sportif kon man ci muy def ay performance maanaam juge muy footballeur muy mbër muy basketteur muy loo mën a doon muy entraîneur xam nga lan lay juger par rapport à tes résultats rek te Aliou Cissé il a des très bons résultats yoo xam ne tey boo ko doon notel ci équipe nationale Aliou Cissé ñeme naa koo notel 20 sur 20 parce que xam nga moo tax 2015 biñ koy jox équipe bi man ngay waxal déglu ma rek football laa lay wax. ci loxoy. kan lañ ko jëlee. ci loxoy tubaab. étranger. di leen fay ay millions. mu teggi. ñu jox ko fi na ko objectif xam nga lan lañ ko waxoon objectif. génnee ñu premier tour parce que Sénégal demoon na ba am jafe-jafe génn premier tour man ngay waxal. waaw 2015 ñu jox ko équipe bi 2017 mu yóbbu la demi-finale. te xoolal lan nga seqoon ak moom mooy Aliou Cissé fexeel ñu qualifié Sénégal ay xoolal yóbbu nga Amer Traoré ay Lokot ku gàtt ki gaanu fan yële. Ablaye Sarr ay 3 matchs 2-1 lañ la doon nga am équipe bu ngande. 4-2-4 man ngay waxal ay 4-2-4 nga doon football man ngay ak Amer Traoré. Aliou Cissé ñëw yóbbu la. ba quart de finale Cameroun dóor ko quart de finale par série te Sadio Mané moo rate bal ba non dama lay wax bàyyiwul 2019 mu yóbbu la finale man ngay waxal koo ne woon génne ma premier tour mais loolu mooy résultat finale yóbbu la quart de finale yóbbuwaat la finale jël ko waaw ba qualification coupe du monde consécutif 2 qualifications yoo xam ne Sénégal mosu ko def ci àdduna te bu mujj carton jaune lañ ko Sénégal 2002 def exploit la def dafa dem coupe du monde mënu faa dellu loolu exploit la mais Sénégal bii du exploit moo tax Sénégal ba ngay wax keroog sànq ma ne la Sénégal équipe finaliste la coupe du monde mais pas visiteur du visiteur. on est plus des visiteurs. duñ jël suñu millions ay suñu milliards jox ko ay suñu. ay 26 personnes grâce à Aliou Cissé le Sénégal est devenu na mel ak génn ñu jëm de finale man feetoo ma de. grâce à Aliou Cissé non duñu feetu feetoo gu ma de fi ñu teg suñu bët yeggaguñ fa dañoo war a jël coupe du monde. lan moo xew. parce que grâce à Aliou Cissé le Sénégal est devenu une très grande nation de football. te loolu dafa am équipe bu ko yàlla jagleel chance bu ko yàlla jag muy Aliou Cissé ak ñi mu àndal kon ñun pour man bu ñuy juger Aliou Cissé dañ ko war a juger par rapport à ses performances mais bu ñu ko xool ci kanamam gu kii naan ko ay Bouna Marassa parce que il est sénégalais comme nous parce que il est africain. loolu laa dul nangu. nit ki boo xaaral mbay nit ki boo ko bëggee juger da nga koy juger par rapport à ses performances. te Aliou Cissé il a des très bonnes performances comme man en tant que sportif man du ma critiquer Aliou Cissé. mais juge bi fii parce que xam nga moo tax ngeen koy critiquer yéen parce que seeni choix méngoowul ak ay choix am. te moom moo war a choisir ndax moom la ñu fal jox ko équipe bi mu nekk technicien kon moom ay choix moo nekk le primordial par rapport à vos choix. mais sénégalais da ngay ko añ ba rek naan Aliou Cissé xamul dara et puis wax bu ma gën a metti mbay. doguma la wax bu ma gën a metti waaju ko naata même ma wax la. ñëwal. Aliou Cissé day nit ku ñuul comme ñun. mais bu fi ne yow li ngay wax ni xam-xam bi ngay xelli man di ko jox sénégalais bu doon tubaab nañ koy moo xam ne wax ëpp na li ñu am ci ay nombre de vie ëpp na nii. kon la vérité sonne balance. maanaam ñun boo ñu jegee nekk nit ku ñuul maanaam yow man jege ñi gën a nii ñuy jege xam la doo def si ñoom effet par rapport boo ñu la sori Aliou Cissé dafa nekk sénégalais moo tax mais tubaab bi xooluñu xaaral rek mos naa teg saa yoo ne ba wala mos na teg bu lay jox xam la nañu xool classement Sénégal résultat Afrique boo gisee ñu jël pied xam la nañu moo lañu teg pied mu ñuy teg pied nombre de victoire yi moo lay teg ci kaw Aliou Cissé daam ay jouram mais pas de te loolu xoolal dafa am ay jouram dafa bokk ci sénégalais yi naan dafa am sens rek. waaw dafa am sens rek. voilà dafa am sens. fu mu tombé la man loolu laa la waxoon sànq bu yàgg de. dafa am sens. buñ ko sotee dafa am sens ak joueurs yi rek. yow ko am Sadio Mané. waaw meilleur joueur di ñu koy boole si meilleur classement du monde. si meilleur la bokk sax da war a jël pay. nga am Ismaïla Sarr. am meilleur défenseur war nga def mën a def résultat. boo def résultat ñu mooy mel ne Macky Sall rek. léegi ma ñëw léegi Sadio Mané Argentine war dama lay commencer tey Sadio Mané
bu fekkoon amul coach bu ko gëm bu mel ne Aliou Cissé il ne devenir pas li mu devenir tey ci équipe nationale. parce que Sadio Mané au début am ci biir équipe nationale dafa nekkoon début yu xaw a sombre Sadio Mané daan nekk ci terrain bi sax man ngay waxal daan nekk ci terrain bi doo yëg ni sax Sadio Mané ngi ci terrain bi. 2017 bi Sadio Mané dara de penalty bi Aliou Cissé moo ko jël fopp ko daf ko ci kawam ne ko tu seras un grand joueur may ko chance am def ko leader par force Sadio Mané lan lañ ko tuddee woon man ngay waxal fàtte xaju fi Samba Alar. àll beeg lay gërëm salaam yéen ku ngeen dogal tubay ngemb laa ngi koy xaar Sadio Mané tuddee nañ ko ci réew mi Samba Alar àll baag lay gërëm solol ko mayo Liverpool teg morso bi naan ko yaa bon boo demee Liverpool di ko toj boo ñëwee Sénégal tojoo ko. tey yéen a ngi ne non may ngay waxal le temps est le meilleur juge tey yéen a ngi taxaw ne Sadio Mané il est le meilleur grâce à Aliou Cissé déglul. moo tax nag ci mer ci émotion boobu nag Aliou Cissé du leen ci topp. parce que dañ ko bu leen toppoon dootu ko woowee yéen ñi ko jël ba taf ko naan ko Samba Alar bu leen Aliou Cissé déggaloon du woowaat Sadio Mané mais loolu mooy leadership loolu mooy yow yaay kilifa gi yow yaay technicien bi doo yem ak balaa gi am ci mbedd mi sénégalais mënu am 17 millions de coach ba pare Aliou Cissé da leen déglu xaaral ma ñëw beneen da ngeen dafa am sens mais sens ku ne xam na ni sens bu ñu ko tegoon fii teg man sens laay jël gisoo ba taay ñu ne la diw ndeysaan ak am sens ak am talent waaye amul sens. ak a jàng waaye. mës ngaa gis ku am sens te tekkiwul. déedéet. manœuvre maçon yi ngay gis yëpp ay bachelier yu amul sens lañu. man ngay waxal. baara ñinde gee dokeer gëla boo fa demee ay nit yu amul sens a fa nekk ku am sens da ngay tekki. léegi ñu teg sens teg non defal nag. man sens ma gënal licence man sax sens ma gënal mën. sens moom gënal licence man gis naa ñu mën boo amee sens da ngay am licence. non gis naa ñu mën te tekkiwuñu tous. kon man sens ma gënal mën kon Aliou Cissé comme am na chance mais il a du mérite parce que il a de la chance. Au contrairement ils sont jaloux. mooy la jalousie mooy siwul kii am ay résultats def ko muy nit ku ñuul comme yow nga naan xamul dara dafa am sens kese. mais sens kañ la nekk kese. mais sens manque de sens moo tax mënuñoo jël coupe du monde boobu ba léegi ndax ñaari coupe du monde ñaari final lañ ñàkk ci détails yi ndaw yooyu manque de sens la. yaa ngi may dégg man sens dama gën a licence ndax boo ma amee sens am licence. te gis nga ko am licence te amul sens. état moom ma gënal état. fondé ma gënal fond. fondé ma gënal fond. fondé bu sedd guy bu tàng jër bu lu mu mën a am ndax fondé am dugub la da ngay am fond. da ngay am fond. Sénégal maanaam bàyyi di dafa am. football lan lay wax sens ma gënal man. tactique bu baax man am sens ma ko gënal. yéen dañ ko roy tey de. non ñii dañ maa bëgg a sotti ko nangu. laa ilaha illallah. dañ maa bëgg a sotti ko nangu. ñi xam naa ne moom xanaa xamoo du jug ñëw fi. sens la fi indi. kon man bu ma amoon xaalis taxul nga ñëw APIX. non ñii sens moo la fi tax a ñëw. dañuy wax man football laay wax. man football laay wax dama xam ne Aliou Cissé. barki yàlla Sénégalais xamaguñu quoi. non c'est que moom mooy gagné. xamal moo tax ma teg la qualification mondiale xamal moo tax ma teg la fi yow yaa fi représenté Sénégalais yi xamul dara ci football ba pare rëy làmmiñ topp Aliou Cissé moo tax ma fi teg la pour bennal la maa ngi wax dëgg dañuy wax dëgg non loolu ñu bëggee rek meilleur coach d'Afrique du question fekk classement koy joxe xam nga moo koy joxe résultat nga xam ne wax rek ngeen di def mu xam naa ne moom dama fekk ñoo xam ne dañoo mën a wax Jamel Belmadi mu jëlu ko 2019 ñëw na premier tour la toog coupe d'Afrique bi passé ñëwul coupe du monde kon Aliou Cissé tey moo day nekk ci kanamu Jamel Belmadi pourtant Jamel Belmadi bu fa amee diplôme ba am bibliothèque bu mu ko tegit Aliou Cissé moo koy devance faralu ma Aliou Cissé ndax dama ko daan critiquer Everlana bu ñëwee fii résultat nga soxla waxal tour bi Everlana bu ñëwee lan la lay jox résultat nu mu tudd yow Everlana laa bëgg mu ñëw fii Hervé Renard bu fi ñëwee te tegu amul renard de surface bu baax doo def résultat yi nga foog ni xaw ma football Hervé Renard résultat la lay jox Aliou Cissé lay jox résultat mais loo koy doyee salaam man damaa football mais consommé local yaa ko wax Ousmane Sonko consommé local lañ wax waxuñu ko Sénégal mais du consommé local la Sénégalais wax consommé local la Sénégalais waxuñu ko Aliou Cissé consommé local mais si max bi métti nga génnee si max bi yow coupe du monde amul équipe bu ndaw dama ci doon ba dee kii moom ma woo ne ma boo ñëw mën naa gaañu sama néeg damay dee sama néeg bi undaale poto suukar mooy ni ko poto suukar ñëw suduni ndax ponkal mu toll ni bu dee si néeg dañ la xëri génne il faut mu ne woote ji moo tax tey ma wéetali ko naan mi mosuma seetaan foofu football foofu ci dama anticiper dama woo téléphone te sa wóolëre la ne ko mbay foo ne mu ne maa ngi fi ma ne ko ñëwal te indaale poto suukar xasalaam xaar maay wax ak yow bu leen fi jooy rek waaw maay wax ak yow doo fi doo Sénégal nga naan Aliou Cissé xamul dara non xam Aliou Cissé déedéet mënoo def match ñu critiquer ne la lii nga teg wala wala teg lii xam nga duñu gis faay muy def résultat la comme ça yaa ngi gagné rek duñu gis faay man jaaxle naa ñun ñoo ko am defet nag yow gisoo voilà ban faay moom gisoo voilà yow tey ma tey ji rek faay am na xam nga loolu ko xam Aliou Cissé tey daa waroon teel a def remplaçant loolu nga gis moo tax avant deuxième bi di dugg loolu nga gis yow waaw loolu laa gis xam nga deuxième bi fa la amee erreur
man te ku gën a def match Instant ku gën a def match dafa juum. kalaate na xaaral rek ku gën a def match dafa juum mooy Sabali. kii kalaate na xaaral rek bii bi mënoon na nekk hors-jeu ndax ki gën a def match moo tardé nekk ci biir ligne bi loolu tax hors-jeu bi effacé wu match mënoo koo def te doo def erreur. jërëjëf ci erreur bu la ko toppoon tey jii salaam daanaka génn nga 90 minutes. 90 te léegi nga xam ne ay 14 minutes la ñuy may ay temps arrêt de jeu. xanaa ñu ni ñu toog ni sangu ba seet waxtaan dañ ci waxtaan ci erreur ci biir waxtaan wi. man daal Aliou Cissé daal man baalaguma ko quoi. waaw. waa salaam loolu. mbay garaawul ku ne am na sañ-sañ ne pomme de terre ma gënal pataas. waaye yow waaw Angleterre waaw moo dàqoon dëgg may déglu. salaam ñun football lan lay wax. boo gisee ma teg la fii. damaa bëgg yow sénégalais yi mel ni yow nga xam ne ñoo ngi nekk marché Zeng xaaral tuuti ñoo ngi nekk marché Zeng di jaay yére foog ni ñoom ils sont à la dessus Aliou Cissé daa war a def lu ñu bëgg sinon xamul dara juge boo koy jugé muy élève defal naa muy élève muy jaaykatu jën muy kum mën a doon loo koy jugé ci par rapport à ses résultats Aliou Cissé il a des très bons résultats dans ba mu yoree équipe ba tey léegi defal naa nga woon teg Elimane Ndiaye laa wax Elimane Ndiaye nar woon football si mondial bi mais yow mënoo toog Qatar Aliou Cissé nar woon teg Elimane Ndiaye si mondial bi ñu ñoo fippu sénégalais yi ñoo fippu xam fan ma am solo ba mu sélectionné 26 yëpp boole si Elimane Ndiaye. waaw nañ dégloonte. mais mbay na ma déglu mais moo gën a jege. xam nga saa yu maanaam mënatul football ndax mais ñi ñu sélectionné dinañ football xanaa. waaw nañ dégloonte. léegi kaay wuy ma. sénégalais daal ñoo xeex bi. waaw kaay. Aliou Cissé fa dëgër bopp ñoo xeex bi ba Elimane Ndiaye football. waaw moom def na yaay nañ ko. ñun ñoo ko yay. moom mi classement. ñun ñoo ko yay. waaw qualification deuxième mondial moom duñ ko fa tere waaye troisième baan naa moom nekk fii dañ kaa fay ay 25 millions moom staff boo xamante ne dañ koy wax. xoolal ñu ngi yëm 25 millions yi ñu fay africain comme ñun di sénégalais. waaye yéen RNA lañ ko joxoon ko. 50 millions la Arabie Saoudite gis nga salaam yow patriote nga 25 millions yi man yéene naa Aliou Cissé lu ko raw ndax jox nga ko fi ay tubaab man ngay waxal kaay maay wax ak yow Aliou Cissé nga war a xam valeur am tey bu bàyyi woon équipe nationale équipe Afrique dañ koy xëccoo. du laal suuf résultat du laal suuf. africain nit ñi nekkuñu comme sénégalais de sénégalais dañuy spé bi naan 2 beeg 3 bi. mais yow résultat la ñuy entraîneur bu am niveau classe résultat moo tax nga am ko te Aliou Cissé CV xam nga luy CV. waxal CV xam nga CV bu baax la am. mais man manque de sens sax ak li ma amee talent ci soudeur. manque de sens la def ni manque de sens moom bàyyi sama mbaar waaye bu ma doon cëpp États-Unis si am sens. kon ba léegi fondation bi. mbay ni nga mënee sa liggéey ñàkk sens la teg fii. Aliou Cissé ngeen ne xamul dara moo gën a xam-xam. xam-xam saa su ko gën a xam dara. ba pare sax Aliou Cissé dafa am xam-xam sax dañu soxor dañoo ñàkk lu ñu wax maanaam koy critique du ko muy def résultat mujj gi xam la nañu amatul lu ñu wax léegi ne non sax xamul dara waaye daa am sens. loolu waxu soxor la. mais sens moo gën lépp ci àdduna lépp loo am te amoo sens amoo dara amal diplôme yëpp ci àddina dajaleel xam-xam yëpp ci àdduna nit gis nga fi ba taay ko am xam-xam te tekkiwul waaye ku am sens te tekkiwul mos nga kaa gis. mbay teg nga sa bët ku am sens te tekkiwul. da ngay am diplôme dem ci port doo mën a liggéey. parce que amoo sens. ndokk ku am sens dugg ba amul diplôme di fay. ndokk mais dama lay expliquer ne Sénégal dañuy wax ne ñun dañoo am sens ba Ousmane Sonko teelee ñëw kon kay sensé lépp. sensé lépp. dañuy wax ne Burkina ñun dañoo am sens ba ñu amee ku mel ne kii nu mu tudd waaye. Thomas Sankara. feeñ Afrique Sud ñu am fa ki nga xam ne mooy Nelson Mandela yooyu ay sens la. loolu ci du xam-xam ay sens la. Ousmane Sonko sens la ci Sénégal. léegi Mbaye sens mu gën lépp. Mbaye léegi nañu dugg ci deuxième position deuxième thème bi mooy assemblée bi ak député yi mais li ma koy tëjee mooy nañu pousser waat derrière l'équipe ci xam ne l'échec n'existe pas c'est certaines personnes qui abandonnent avec le temps mooy que ndam mu ngi ci ginnaaw coono la récompense est au bout de l'effort. échec amul équipe réewu Afrique yi dañoo war a tekki jéngi yi li Serigne Touba doon wax xat fakka kap la nañu tekki jéngi yi xam ni mën na nekk ñu dem ci compétition de haut niveau yi. am fa ay résultats tubaab yi li ñuy lekk la ñuy lekk li ñuy naan la ñuy naan équipe yi ñuy fubal la ñuy fubal. li des rek mooy ñu gëm suñu bopp mooy confiance en soi. confiance en soi boobu ñu nekk ci ginnaaw Aliou Cissé nekk ci ginnaaw 22 acteurs parce que boo xoolee booy bu ñu dugalee gestes yi ñuy def noonu mooy wane ne ñu ngi. ils ont mal ñu ngi leen di dégg ils ont mal boo gisee Koulibaly geste bi mu def moo lay wan ni ils ont mal parce que les Sénégalais aiment trop de critiquer des gens surtout nag ay jàmbaar boo xoolee Ismaïla Sarr geste bi mu def mooy wane ni ñoom Sénégalais yi critiques yi ñu leen di jox ñu ngi koy dégg te critiques yooyu dafa mën a ñàkk parce que ñun on n'est pas le non ñun non mais yu positif waaw mais critique yu positif critique yu positif mais ay critique yi ngay def match yëpp la def
Ismaïla Sarr moo la gën a bëgg résultat Ismaïla Seck da ngeen war a xam ne yéen joueurs yi ci boppam ñoo leen gën a bëgg am résultat ndax loolu ci ñoom lañ koy bind yow yuuxu nga ci am ak mbég ñoom ñoo am millions yi am xaalis ba am ay club yu mag yi waaw moom laa dama ne la yuuxu boobu nga ci am Sénégal dafa demul comme visiteur Sénégal dafa dem pour jël coupe du monde dafa am équipe am na équipe bu ko mën a jël supporter moo gën a metti football waaw mën nga may tuuti moo wax ak Sénégalais wala moo gën a metti football ma ne balaa ñu dem assemblée balaa ñu jógee fële Qatar daa crise ba dee supporter moom dafa metti mais critique moom mënul ñàkk mais critique si nga teg ci yoon jour bi en même temps supporter critique def résultat amul sens jour bi en même temps supporter la en même temps dafa yenu yaakaaru plus de 17 millions de personnes kooku moo la gën a sonn fuuf kona sa coono ngay jëndee coono jour yi jour yi nga xamante ne ñoom ñooy damm ñooy fowee fan la deewee yow tey mënoon ngaa gaañu football méttiwul tey su ma ñëwuloon da ngay mën ngaa noppaloo football méttiwul tey duñ def émission supporter daa métti football méttiwul football métti na waaye dama la xaaral ma expliqué Sénégalais assemblée waay nan leen dem assemblée waay ñu jógee Qatar jël avion di ñëw boobu assemblée assemblée gaa ngi assemblée boo passé 200 dem dañ ciy laal ndax Guy Marius Sagna man ak yow dañ fa war a nekk mais comme Guy Marius Sagna nekk na fa ñu nekk fa buñ fa dooleegu woon ensemble doy xar bàyyi ñu dem assemblée ñu dugg fa mais Sénégalais dama bëgg ñu xam ni ñun dañoo dem pour jël ci coupe du monde bi mais pas demuñu pour participer kese parce que équipe bu toll ni Sénégal Gana Gueye fa mu nekk mi Angleterre njël la Angleterre di taal sa lay añ nit la comme ñoom muy góor comme ñoom 11 la ñuy 11 dañuy dem jël ci coupe du monde bu neexee yàlla ci kàttan ci borom indi ko. Salam Aminata Ndiaye kàddu yu mu yëkkati. teg ko ci ca assemblée ba. ak taxawaayu ñoom Guy Marius Sagna ak voté budget bi nga xam ne sénégalais yi dafa am lu bees ci assemblée mbay mooy que sénégalais yi léegi dañoo focus. maanaam dañuy seetaan débat yi quoi te bu njëkk da nga daan toog gis sax ñu wane assemblée nga zappé. parce que député yi xaaroo woon ci ñoom ñu waxal la li la métti maanaam boo gisee député yi di wax sax da ngay foog ni député France lañu parce que wala ñu nekk député Londres parce que la ñuy wax dafay mel ni que bokkul ak li ngay dund mais en ce moment là dañu gis ni député yi ñu ngi sénégalais yi ñu ngi gën a renouer ak leur institution maanaam lu mel ne assemblée bi nga xam ne tey dafa amoon benn genre divorce entre l' assemblée ak askan wi mais dafa mel ni ak député yi opposition bi dafa mel ni mu ngi changé ak tamit wax bi nga xam ne wax Aminata Ndiaye wax na ko yow naka nga ko gisee. waaw léegi ensemble bi léegi moom débat la léegi affaire bi léegi nekkatul nekk ay saaga ak yi xasate xam naa ne gars yi nag loolu la leen jeune fan yi nag. débat xam-xam bi. débat xam-xam bee les jeunes parce que gii bu duggee rek gars yi commencé nañ daggal. ak Birame Souleye. Abass Fall ak waaju dëkk jàmm gën gi. waa jàmm gën ñëpp rek. mooy waaju Babacar gi. Cheikh Aliou Badara bi. waaw Aliou Bay waaw. fan yii ñu doon kaasal ñun waa APIX. waaw wax jigéen jooju. waaw xam naa ko am nañ député tur bi laay fàtte mais jàmbaar la Iwaadu bi jàmbaar la mais ensemble ñoom ay farba ay kii saaga rek lañ fa nekkee. ay kuréel mag yi jigéen jooju Aminata Ndiaye. borom gémmiñ gi naaj dox jàmm. Aminata Ndiaye moom gaa yee ko fa indi gaa yi dañ kaa saagaloo rek mu saaga parce que gaa yee ko wax loo rek ne ko waxal lii mu saaga parce que daa am groupe boo xamante ne farba lañ ko dénk. farba Ngom lañ ko dénk. mooy groupe ruube bi. waaw ruube bi mooy bi kuréel mag yi bokk. voilà moom la farba jiite nag moom la farba jiite. moom moo yor wàllu ruube bi ak gaan bi waaw ñoom ñoo yor wàllu kii. Macky Sall tooñ nañu nag. gàtt xamul maam ngoo xamante ni palmarès bi yëpp mooy génnee goon mooy jigéen juy génn naan ak gaan. ak gaan. Macky yóbbu ko assemblée. loolu may sa xalaat assemblée ak kaddu yi Aminata Ndiaye yëkkati teg ko ci kaw kilifa diine yi ne dem na sax ba ne kilifa yi dañoo war a ànd ak nguur xanaa Alaaji Abdou nekkul woon kilifa dafa war a ànd ak nguur xanaa Alaaji Abdou nekkul woon kilifa diine. kon loolu nañu xoolal ndax Alaaji sëriñ la wala loolu sëriñ. ndax sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum bi mu. te ànd nguur. xaaral ma wax la léegi ma dugalal la sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mi doon wax ni xale yi jamono doomu aadama moo may weddi mais jamono du ma weddi newoon na ba mu jugee samp parti sëñ Cheikh Ahmed Tidiane dañ ne sëriñ warta politique mu laajte mu ne ndax bu dee politique de lu baax la kenn waru cee jiitu sëriñ waaye bu dee lu bon la ñun ñëpp ko war a bàyyi. dañ ko war a bàyyi ndoo. dégg nga fa mu waxee. waaw nee na bu dee lu baax la ñun ñëpp ci war a dugg ngir defar réew mi. waaye bu dee lu bon la du sëriñ kese ko war a bàyyi mbay doxalal. kuy nelaw du bëgg ngay kuy dundee say nelaw du bëgg ngay yeewu maanaam ensemble yi dafa saturé. xaaral may ma ñëw salaam. toog 6 mois dañoo ensemble rek xëy na. Guy Marius Sagna moom bu ñëwee balaa assemblée bee ñëw moom teew na. gaare na même bu fekkee ne oto paan na day daw bu fekkee jiitu la fa ñi depuis Macky Sall dañoo am problème de. te bu ñëwee bu waxee boo la fekkul da nga tontu Mansour Faye may xam dafa xamati ñu koy posé question si ni 1000 milliards maam boo ma ko posé te question ma porte le pénal man may en tant que Bamba Mbaye Lozi barki Serigne Ba moo jàkkaarloo moom laaj ko te sama xaalis laa ko jox. daa ko laaj foo ko dugal Guy tonkul na Sénégalais yëpp. Guy Marius Sagna heureusement ba ma toll ma xaw a giif tuuti mais su ma nekkoon ensemble même bu ma dajoo moom si mbedd naa ko Mansour bu ma ko sax Alaaji Mansour ba ma xool ma ko sama xaalis 1000 milliards foo ko dugal amoo dara
seulement que amuñu tous ba ñu mën laa jox 1000 milliards kon 1000 milliards askan wi ñoo la ko jox yaa ko laaj ñu jox la ko duñ la ko laajaat. porte-parole gouvernement bee gën a ñàkk fayda yow nga ñëw ba ensemble yow amoo loo fay wax war a wax yow technique. li la tegal. bu amul technique nag. mais débat technique bu ñu koy indi amul technique doo gouvernement. débat étage lañ xam ñoom. xam nga débat yooyu. débat étage yow moo war a teg kii bi. dafa am ñoo xamante nga naan ay suite beauté ay ñàkk fayda yooyu. Adji Sarr lañ waroon def rek tête de liste 2024 mu jeex. mu gën man de man sama gisoo ma ñoom Adji Sarr ñoom daal. c'est que dafa am débat ay gone gi Sarr waay gone gi Sarr moom. am na débat yoo xam ne ci woo cey gone gi Sarr waay. bu mu soon wax Kona bitik Omar Soba maa ngi lay nuyu maa ngi gis keroog ñëw na sa bitik Kona dama dagg te pareegu ma Sénégal nañ bàyyi débat yoo xamante ne amul bopp amul génn ñu ci concentré débat bi fii la ne de. concentration mooy ensemble ak 2024 nan lañ war a def ba Ousmane Sonko nekk bu ñu leen woowee suite sa mais pas ne ko ay suite bode ay Adji Sarr ak ñaari ak càgga goo xam dafa taxawal ba sonn loolu taxul ñu naan gan loolu yorul réew mi for ay jaagar kee cax ak fu nañu dugg fa di reg joogu lu nañu def loolu yorul ensemble lu ko yor mooy budget bi nañ ko voté ak bu ñu ko voté boppam mu am groupe parlementaire boo xam dañuy topp du contrôle li nga xam ne mooy si xaalis Sénégal yi loolu lañ leen fa tegee mais pas di saaga ay suite ba tey loolu moo xew am na député bu Medina nag député bu jigéen bu dëkk Medina bi lay fàtte wax dëgg yàlla ko opposition la wala pouvoir opposition la Medina la am na ñoo xam lañuy wax Macky Sall na wax rek lu mu wax rek ñu ne waaw loolu lañ fa doon toog loolu amatul loolu am ba ba nag xam la moo tax gën a gars yi gën a concentré du seetaan ensemble mooy wolof la ñuy wax mënoo jiite ay wolof maa boog ñi dégg wolof di waxi tubaab di naan gis nga xool naan c'est parce que lañ doon wax ci français barki sëñ Ba mu ñu ko tegal nga xaru waxuñu dara ay code pénal la loi qui se pose lan la pose Mbaye lan moo xew Sadik nee na waxtu wi jeex na waaye ensemble daa na ko da jeexal waaw mais ndax fépp lépp ko la Wan Elis fi ne ensemble bu ñu xullee ba ñu fa no kenn waratu wax ci réseaux sociaux boo ma dootuñu waxat Wan Elis nee na waxtu wi jeex na mais lan moo xew kon Mbaye Logique borom lan moo xew moo leen waaw yàlla baax na loolu la ñuy jeexalee waxtaan wi Mbaye Logique borom lan moo aada kululu waay boo ko nuyuwul Poro Sonko aada kululu waa Yeumbeul Sud yëpp Lamine ak député diaspora bi Aline Sall la je pense ak Cheikh Thioro Mbacké ak ki nga xamante ni mooy Imam Dramé ñëpp rek maa ngi nuyu tamit Alassane Sall États-Unis waaw doomu nday Ousmane Sonko waaw États-Unis sax neex naa nuyu maa ngi nuyu waa États-Unis yëpp asalaamaaleykum Wan Elis moo nekkoon ci cadrage bi c'est le bon TV asalaamaaleykum